ragalee ay tuuma doo dem boo ragalee ay wax doo dem boo ragalee ay ŋàññi doo dem Sëñ Tuubaa da ne woon ñett yi yàlla muy ko rasulullah muy ma ko te du ko may kenn mooy baax te kenn ŋàññu la dund te doo dee tàbbi àjjana te jàmmoo yàlla nee na ñett yooyu yàlla muy ko kenn kon ku bëgg jaar ci yoon faaw nga nangoo dégg ko ay wax waaye faaw nga nangoo muñ xam ne ñañ doon roy muy saxaaba yi ak magi Sëñ Tuubaa ya la leen doon gaar ca liggéey ba ñoom lu ñu ci gaar saxaaba yi dañ leen daan jam ay xeej di leen dóor ay jaasi am na xare boo xam ne am na ci gaañ koo xam ne loxo bi ñu yore drapeau bi dañ koo dagg waaye bëgg drapeau l'islam bi daanu mu téye ko ci loxob day jorom loxob càmmoñ ñu dagg loxo bi biñ ko daggee mu kepp ko ci baatam ñu dagg baat bi waaye nanguwul ba bi muy tàppali ko ak ruuxam nanguwul drapeau bi di laal suuf dañ daan leen jam ba nga xam ne ñu ngi ci dund ak dee waaye li ñu laaj mooy ndax rasulullah mucc na loolu rek lañu laaj kon ngërëmul yàlla ñoom seeni bakkan ak seeni alal lañ ko jënde woon magi Sëriñ Tuubaa yi bari na ci ñoo xam ne bañ jégguloo dañoo taal seeni kër am na ci koo xam ne ba ñuy taal këram way juróomu jigéen bi ci biir kër gi Sëñ Tuubaa si Ahmadu Bamba mi nga xam ne mooy suñu lépp keroog bañ koy jële fii ci Mbàkke Bari Jolof bi ko tubaab yi jël see te dajeeg moom ci jeewal dañoo dëpp ñenn ci ñoom dañoo dëpp ñëw fekk njaboot gi ci biir kër gi ñu génne leen kër gi taal kër gi ci seen kanam Tuubaa ñu interdit ko ne kenn du fa dëkk mbay mi fi desoon nga xam ne ab newendoon ñi ngi woon ci mbay mi nga xam ne mbay mi sori woon na tool yi dañ koo lakk maanaam gaañu róor ko itam nga xam ne amatuñ sax luñ dundee te moo ne mag ñoo ñëw lañ bëggoon ñun loolu lañ bëgg waaye ñu dajewuñoo ay xare dajewuñoo ñuy taal suñuy kër wala ñuy génne liñ dajeel mooy ay wax danañ la ŋàññi danañ la sobantalal li nga nekk danañ la ko ñaawalal waaye ñun kenn ku ci nekk rek na fexe ba la muy nekk na ko wóor ne Sëñ Tuubaa ko ci bàyyi su la wóoree ne li nga nekk sëñ wéere la ci bàyyi te gërëm na ko bul doxale sa diggante kenn sëriñ nekkal ca loolu te Sëñ Tuubaa rek tax kon loolu luñ leen di soññee la di leen soññ it ci ngeen gën a booloo te bëggante te yàlla tax tey waxtaan tey jëflante te jëm yi Sëriñ Tuubaa tax tey laabiirante itam te bañ di ŋàññante bañ di jëwante bañ di xeebante itam xeebante mi ngi tàmbalee ci xeeb ko seefu jàmbur yéen ñi ñëpp kenn bokk ci sa morom wajjëf ci zaahir moo tax bokkuñu fu ñu leen yare ak bëgg rek ngeen bokk ak bëgg ngeen bokk bëgg boobu ngeen bokk nag loolu la alxuraan wax ne innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum alxuraan waxut ne innamal muslimuuna ixwatun waxut ne ñi bokk askan ñooy ay bokk dana ñi bokk ngëm-ngëm ñooy ay bokk kon ay ngëm-ngëm ngeen bokk yéen kon jàpp leen ne yéen ay bokk kenn ku ci nekk dafa war a jàppee moroomam ne boppam te jëm Sëriñ Tuubaa ji tax ku ciy xool moroomam nay xool Sëriñ Tuubaa ci moom bu wuuteeg yow ay jëf wala ay melo bul jàpp ne da nga koo ëpp séef da ngay jàpp ne rek xëy na da nga koo ëpp xam-xam da ngaa xam te xamagul bu boobaa ana nooy def da nga koy laabiire rek da nga koy laabiire yaakaar naa am na ci jotaay bi koo xam ne mas naa ko wax bëgg bu mu am ci noonu ak xemmem bu mu am ci noonu ak worma ju mu am ci noonu ba di ma jàmbat dara ci kenn ne ma diw ni muy def ak nangam ak nangam ma ne ko man de ku fi ñëw ngir Sëñ Tuubaa du ma la seexlu ak melokaan boo mën a yor ndax ab médecin bu seexloo malade ya muy faj dootu leen mën a faj noonu lañu jàppe képp koo xam ne moom la ñuy àndal ma jox ko misaal keroog sa Moustapha bi yaakaar naa ko tudd ma ne ko xoolal Moustapha rek bu fi ma saa ñëw gis naa ñoo xam ne da leen di naqari ni mel wala nangam ak nangam ma ne ko moo ne de fi mu ne gisuma ku ko ëpp war ma daanaka ci ñun ànd nañ bis boo xam ne du ma ko fàtte mukk keroog dama cee santal Sëñ Tuubaa xam naa sax bàyyi ko xel koo xam ne bokkut ci yoonu murid ab ibaadu la ñu dañu ci wetu jumaa ji fekk mu gëj maa gis mu ne ma sëñ bi de maa ngi ci sa wetu daara léegi ma ne ko waaw kon de dinaa ñëw dinaa la seet si dinaa ne sëñ bi da ngay wax rek waaye doo ma seet si xam naa baat bàyyi ma ko xel sax
waaye bañ doxee tuuti ndekete baatu da ngay wax bi naqari na ko moom nii ba mu dëkk di wax ak moom nga xam ne daa bëggoon a jëflante bi man damay dëpp damaa jàpp ne day jënd bis boobu li ma ci jànge mooy li ma waxoon mbokk moom mooy koo xam ne dangaa jàppoon ne daf lay ñàkke war ma mu dem ba tey ku la ñàkke war ma loola naqari ko loolu mooy ànd ñu jëm si Tuubaa moo tax kenn ku ne bu mu jàpp ne yaa gën sa borom fii ñu fi nekk ñu ngi mel ne ñun ñëpp dañoo daje ci benn hôpital bi Sëñ Tuubaa mooy médecin bu mag bi mooy borom hôpital yi ñun ñëpp ay malade lañ koo ci xool rek da nga gis ci moom jàngoro yoo xam ne jàngoro la ci bokkut ak sa jàngoro ay malade nag buñ bokkee nekk ci benn hôpital duñ bañante ndax ñoom ñëpp ñu bokk lu leen fa indi mooy faj mënuñoo nekk ci hôpital te ne duñu gis jàngoro loolu mënta ne moo tax koo xool ci ñun faaw nga gis ci moom luy tegtale ni moom ak matadi la matadi boobu moo ko bàyyi ci sëñ bi moo ko andi ci sëñ moo ko fi bàyyi kon defaru rek mënu andi ci sëñ bi waaw bu kenn xeeb ci yéen pëstéefu moroom wala aw doxinam kii jàng xasida junni xasida ba mu jàpp ne ki ko mënta jàng yaa ko gën man nga gis ko xam ne mën naa bañ a jàng benn xasida waaye ci xidma la ko Sëñ Tuubaa xiir xidma boobu mën na caa amee yow loo xam ne mënu ko amee ci xasida man ngaa gis koo xam ne loolu lépp mënu ko waaye lim man mooy defare maanaam mun liggéey doole sax mënu ko waaye moom lim man rek mooy bu ñuy xalaat mu xalaat bu rafet moom loolu mooy xidmaam ci sëriñ bi te loolu mën na caa amee ngërëmul Sëñ Tuubaa loo xam ne yow mënu ko am na koo xam ne lam man rek mooy maanaam bu ñuy laaj mu joxe waaye la neen mënu ko bu ñu dee xalaat mën naa bañ a am xalaat bu ñu dee xidma mën na koo bañ a man waaye la muy joxe lu dëggu la ca moom kooka itam mën na caa amee loo xam ne moo tax sëñ Abdoulaye Diané ba mu nekkee gànnaar da daan Sëñ Tuubaa daf ko féetale woon jàng rek la daan def am ci gaañu ku ne ko gaañu di ko romb dañ koy romb di ko tooñ ñaan ko demal liggéey te bàyyi sa njàng mi nga nekk sa morom yëpp ñu ngi liggéey rek wax yi nag dem ba sonal ko mu ñëw ci sëñ bi ne ko damaa bëggoon dem ci liggéey bi ndax fu ñu ma romb rek dañ may tooñ naan ma demal ci liggéey bi sëñ bi ne ko Abdoulaye mu ne ko Mbàkke sëñ bi ne ko fii jàng ak liggéey dara jëriñoo fii li fiy jëriñe mooy ndigal moo fi jëriñ mooy murid bu ne la koy jëriñ mooy liñ ko tànnal li ko Sëriñ Tuubaa tànnal kon xeebante ni ngeen ko may tamit bu baax seen biir ku ci gis ci moroomam lu mu ko war a wax lu mu ko war a wax na ko woo laabiire ko laabiire moo daan am ci diggante gaa ñu baax saxaaba yi dañ daan laabiirante te duñu ŋaayoo taalibe Sëñ Tuubaa yi dañ daan laabiirante man mii di wax yéen aw ma solo waaye noonu laay wax yaakaar naa ñi ma ci miin ñëpp xam nañ ko saa bu ma gisee nit def lu mu war a def mënuma koo nëbb dama lay woo ba mu ñëw mais lii loo ci jublu danaa la laaj ba noppi ba nga wax li ñu ci jublu ma wax la li ma jàpp ne mooy dëgg amul kenn koo xam ne dinaa la nëbbal ak dëgg ak ku mën a doon ndax damay jàpp ne rek nit boo ko bëggee ni nga bëggee sa bopp da nga koy bëggal li nga bëggal sa bopp loo ko war a wax ci lu baax da nga ko koy wax te yàlla rek tax su la mere woon sax bu demee ba xam lu baax yow lay gën a bëgg kon jàpp naa ne daara ji bari na ñu fi jaaral ci wàllu googu bari na ci ñoo xam ne démb ak barki démb daw ñu leen may dara luñ wax mën nañ leen a teg ca yoon te tey jii buñ dee cofeel bokk nañ ci ñu gën a am ci yoon cofeel loolu mooy àndu dëgg man damay faral di wax ne saa ko wax kii bi ma ne ko man ku may àndal damay jàpp ne su ma la waxul dëgg dama laa wor su ma la waxul dëgg dama laa wor te loolu mënu maa seedeel nit lu ma gëmut mënu bu ma sañoon lu may seedeel nit rek dëgg lay doon su ma sañoon ku may àndal yàlla xam ne dana am lu gën li ma am moo tax bu may àndal nit lu ci ëpp danaa ko wax nit maanaam mën naa lay digal sax lu ma du def waaye li ko waral mooy dama bëgg nga am li ma am li ma raw it dama bëgg yow nga am ko moo tax danaa la lépp lu ma jàpp ne lu baax la danaa la ko wax te loolu tax nga am ko it danaa ko def sama kenn tàttal sama xol bi it ëmbalu ma ci benn jaam loolu sant naa Sëñ Tuubaa bu baax a baax wax ëmbalu ma ci kenn ak iñaan wala ak soxor ëmbalu ma ci kenn yit lu ñaaw bu ma sañoon ñëpp dañuy am jàmm loolu mooy dëgg ci man loolu it tawfeex yi Sëñ Tuubaa ja waaye xam naa ne du sax ak mbaax wala dara waaye loolu daa bokk ci li ñu sant sëriñ bi buñ sañoon ñëpp lu baax la ñu am buñ sañoon ñëpp dañuy juboo buñ sañoon ñëpp ci jàmm lañu am waaw loolu moom Sëñ Tuubaa lañ koy sant yéen it buñ sañoon kenn ku ne ci yéen mu bañ a yàkkamti àddunaam mu bañ a inaane kenn mu bañ a bañ kenn xam ne lépp Sëñ Tuubaa noppi la ci ba noppi te buñ doxee rek ca kanam kenn du ci ay mag ci ku ci dox ba ci kanam te nekk ci li mu war a nekk lu mu war a gis rek dana gis kon ñoo ngi leen di dénk bu baax ngeen bañ a yàkkamti ñoo ngi leen di dénk itam ay teggin
ay teggin ak warma ci lépp lu ngeen mën a nekk tàmbalee ko nag ci waajur yi ak seeni kilifa ak kilifa yi yëpp seeni kilifa ngeen jox leen warma ci lépp lay am warma ci waxin warma ci jëfin warma ci defin lépp lay ànd ak warma bu dee waajur waroo ko gëdd waroo ko wax ju ñaaw waroo ko wax di naqare wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima loolu la Alxuraan wax bu leen wax mas wala dama tàyyi wala man sonn naa wala nag bu wax ak ñoom mukk wax ju ñaaw bu leen gëdd loolu la Alxuraan wax nee na booy wax sa waajur jëlal wax ji gën a tedd waxoo wax ji gën a neex sax de wax ji gën a tedd nga wax ko Sëñ Tuubaa noonu la daa waxee du wax ci waajuram ummi lay wax wala abi du leen sàllawlu ñu bari ci noonu nag dañuy sàllawlu seeni waajur loolu ñu koy maytali ko ñu jox sa waajur warma loolu ku sa waajur di dund man nga ko bañ a xam waaye ku ñàkk waajur da nga xam njariñ yu waajur di am waajur yu góor yi ak yu jigéen yi rawatina yu jigéen yi dañu sonn lool ci seeni doom sonn avant ñuy am ay doom buñ amee doom ba noppi si sonnaat ci kooku ëllëg lu doomam mel dañ ko ji kon doom jooju war naa fexe ba melokaan woo xam ne dana siggil waajur loolu kenn ku ne ci ñun waaye nag siggil sa waajur weesuwul di liggéeyal Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa daana wax ne bu ngeen bëggee xam ñi seeni nday liggéey dee leen xool ñi xëy si sama kër gi ak a dellu kon day mel ne ànd ak Sëñ Tuubaa dëgg moom mooy nday ji liggéey kon waajur yi gën leen fonk kenn ku ci nekk it maytandiku jëw ak wax lu dul dëgg ak yàq deru doomu aadama tey fonk julli juróom Sëñ Tuubaa daa wax ne foofu waay nekk te di ma tuddoo nga sax ci ñeent yi jàng alxuraan jàng xasaay yi julli juróom ak liggéey bu baax daane jàng alxuraan day tax bu ñu lim ñooñ suñu borom boole la ci te lépp luy tax bu ñu lim ñooñ suñu borom boole la ci mat naa farlu jàng xasida yi day tax bu ñu lim sama waa kër boole la ci te lépp luy tax bu ñu lim sama waa kër boole la ci mat naa farlu julli day santaane buur te santaane buur def ko dana tax a jubóog buur te lépp luy tax a jubóog buur mat naa farlu daane liggéey nag li tax ma teg ci bu baax boo ko dul def ñett yooyu mu njëkk a wax doo ci man benn kon ku dul liggéey dañuy moom boppam lu am it lu lew lu mën a jaamoo borom ndax boo dul liggéey faaw nga sàcc wala nga def lu dul noonu loo ca amee it boo ci jaamoo yàlla du ko nam moo tax sëñ bi digal ñu fonk alxuraan fonk xasida yi fonk julli fonk itam liggéey dañ ko fowe kon yéen ñi ci toll na ngeen def seen kem kàttan ci fu ngeen toll di liggéey tey liggéey bu dagan ndax yàlla mooy joxe waaye du métier yi mooy joxe métier joxewul métier moo nekk am na ko ca ñàkk métier mooy wuti ji alal am na ko fa koo xam ne nii ci métier moom la ñàkkee alal réew mooy dem di fa wuti alal am na ku fay jógee ngir ñàkk faa mën a amee kon wërsëg nekkul ci réew yi nekkul ci métier yi waaye jëmmi yàlla la waaye doomu aadama li ko war mooy sabab mooy fu mu yaakaaree wërsëgam wuti foofa waaye wuti gëm fa wuti jëmut ca dëkk ba wala jëmut ca métier ma waaye yàlla lay wuti ca foofa ndax yàllaa ko fay wërsëgal ak fu mën a doon kon fonk liggéey te yàlla rek tax beneen ba ca desit mooy maytandiku ci jamono jii di xew muy parparloo kenn ku ci nekk loo nekk rek ne lii mooy dëgg la keneen nekk du dëgg loolu kenn ku ci nekk na ko maytandiku ci yàlla dafa yaatu lool te ku ne mën nga ci am ba doyal te kat du bokk ak ca des te nit yàlla yi dañoo wuute kenn ku ne ak meloo ko yàlla tànn mën ngaa gis koo xam ne mën naa dëkke julli dëkke woor dëkke jàng nga gis koo xam ne foo ko séen mosoo gis ab téere ci loxoom doo ko gis ci yu bëree bëri bu jullee faratay noppi na ci te du doon moroomam sax ñu xam ne mbir yi nekkul foofu kenn ku ci nekk mbir yi fi nekk mooy xol bu laab fi la mbir bi nekk xal bu salim foofu la mbir yi nekk kon ku ngeen gis rek ni ngeen koy warmaan ngir jëm yàlla waaye bu ci kenn xeeb benn mbindeef bu ci kenn bañ benn mbindeef loolu bokk na ci li ñu di dégg beneen ba ca des nag mooy ak jub ku bëgg a jariñ Sëñ Tuubaa moom ngay def donc ku bëgg a jariñ Sëñ Tuubaa faaw nga jub faaw nga dëddu àdduna ci sa xol dëddu àdduna nag nekkul ci ñàkk soli yére nekkul ci ñàkk bëgg maanaam li nga war a am ci àdduna moo xam kër la moo xam oto la moo xam nangam déedéet yooyu teraangay yàlla la sunu borom subhaanahu wa taala yoo xam daf ko terale ak jaam
lu ci jaam bi mën a am ngir wanee ko teraangay suñu borom baax na waaye bëgg àdduna Sëñ Tuubaa bañ ko laajee luy bëgg àdduna mu dañee diggante asamaan ak suuf si loo ci bëgg te yàlla taxut loolu ak bëgg àdduna la waaye lu bëgg yàlla loo ci bëgg nag te yàlla tax loolu ak bëgg yàlla la mooy àdduna nekkul foofu Sëñ Tuubaa séen na koo xam ne ay sagar la sol ñu ko ñenn ñi di defee rek di wane ne xëy na daa bëgg àdduna bëgg te sol yére sëñ bi ne ko xëy mu ne ko mu ne ko sëñ ne ko demal sol yére te bàyyi sa bëgg àdduna gi maanaam bëgg àdduna nekkul foofu maam si Anta sol na lu rek jàgg jëm si ci sëñ bi am ñu koy jëw naan moom de nangam ak nangam jëm ci sëñ bi nag di solo nii bi mu agsee sëñ bi ne nañ ma toll nii dóom bi ab dóom bu fa nekkoon ña fa nekkoon di wax loolu génn di wuti fu ñu ko doon nii moom mu tonni ko ci yére yi mu soloon ba mu ko tuuree ñu ñëwaat sëñ bi ne leen seex tonni na ko ba génn toog leen nekk biñ toogee ba maam Cheikh del si sëñ bi ne leen damaa bëgg ngeen xam ne colam gii ne jàgg ak jàgg waral ko daa bëgg fu mu dem rek ñu xam ne ci man la bàyyi ko gis nga kee daa sol lu xotteeku sëñ bi ne ko demal soli yére te bàyyi sa bëgg àddina kii sol lu ne jàgg sëñ bi ne daa defaru kon defaru gi nekkul ci sol lu rafet wala lu ñaaw defaru gi muy nekk ci xol sëñ Bay Jaxate nee na woon bari alal taxut a gën ñii alal taxul la bon lay tax nit ay gën a ko bon ca xol ba lay nëbboo ko boofu maanaam nit li tax muy gën ak lay tax mu bon ci xol bi lay nekk moo tax bu sa xol rafetul man ngaa jàng junniy kaamil kee jàng benn aaya du doon sa morom ndax xol bala maanaam fi ne man ngaa yor ci connexion maanaam ay sigaa yu bari waaye bu fekkee sa connexion neexul fi ne nii maanaam doo mën a doo am nga gis koo xam ne téeméer la yor ci connexion ba nag connexion bi day dox bu baax a baax moom maanaam xol bi ca la rawante yi nekk waaye nekkul ci jëf yi fi ne yàlla du xool bari jëf yi pas-pas yi lay xool moo tax jëf dañ koy rafetal waaye pas-pas la ñuy sellal léeg-léeg boo nee sellal nit ñi dañ yaakaar ne sellal ci jëf la nekk da ngay gis koo xam ne bu ñëwee sellalal jëf yi day xool nu mu koy rafetale loolu rafetal jëf la man ngay ku julli bi rafet waaye xol ba yéene ji pas-pas ba rafetul fi mu te julli gi rafet na loolu mooy jëf ji mën naa rafet waaye xol bi nag mooy sell kon na ngeen fexe ba seeni xol ngeen sellal ko te jëmmi yàlla ji rek tax bu leen sikk ku leen mën a wax lu ñaaw it ak ku leen wax lu rafet nay yem ci yéen maanaam ku leen ñu wax lu ñaaw ak ku leen ñu wax lu rafet nay yem ci yéen yilif àddina bépp ak àddina bépp yilif leen nay yem ci yéen jël leen sunu Sëriñ Tuubaa rek teg ko seen kanam te def ko muy seen royteef ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan yàlla mbooloo mi yàlla na ci Sëriñ Tuubaa teg loxoom te àggale ko kawe li ma leen doon wax ci njëlbéen gi rek nga xam ne xëy na daw nañ ko ba sonn waaye loolu rek la ñu gën a feddali bu leen ci yàkkamti ak xumb wala mbooloo mu bari benn ak ñaar ak ñett yu am pëseef ñoo gën junni yu amul pëseef te ñun buñ sañoon ku ñuy àndal rek pëseef ci Sëriñ Tuubaa rek lay dox xasida yi it ñu ngi leen ko ciy gën a dénk yéen góor ñi ak yéen jigéen ñi ñeen bàyyi xel xasida yi Sëriñ Tuubaa yi xasida yi moo ñuy dimbale ci suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa moo ñuy may kàttan ci suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa te fi ne xasida yi kenn mënu ci amu ci pexe amul mënumaa jàng soo ko mënta jàng dee ko déglu gi ak jàng gi ñoo yem xasida déglu gi ak jàng gi ñoo yem boo ko jàng ni lay jariñe boo koy déglu noonu la lay jariñe soo ko mënul loolu lépp doo ko wut di ko am wutal ci sa néeg wala sa bërëb bi nga nekk bërëb boo xam ne defukaayu xasida yi lay doon nga defal ko ba mu jekk xasida boo gis léeg-léeg saa boo liggéeyee ba am lu lew nga wecc ko ak xasida def ko fa wala nga wut ko mën a bind nga jox ko mu bindal la nga def fa xasida Sëriñ Tuubaa nee na xasida yi loo ci am lu mu bari bari soo demee ba toll ci war a faatu donte mokkaloo ko woon lépp ngay mokkal sa ruu la koy mokkal bala ngaa dugg sa biir bàmmeel ndax fi ne mokkalu xel ak mokkalu bu ruu bokkul gis nga ci xel mën ngaa kii fii koo xam ne mën naa mokkal alxuraan mokkal yu bëri te fi ne bu faatu woon du ko yóbbaale ndax ci xel mi la yem aggul ca ruu ba loolu bari na mën ngaa gis koo xam ne fi ne day jàng ba sonn du mën a mokkal te bu tëddee di nelaw mën naa tari ay saar yu bari ci biir nelaw yi wala muy tari ay xasida fi ne ruuga moo ko mokkal moo tax xel mi mokkalu ko waaye ruugi mokkal na ko moo tax Sëriñ Tuubaa nee na xasida yi loo ci am te di ko fonk di ko teral boo demee ba war a faatu sa ruugu xasida yëpp lay mokkal nga xam ne booy faatu danga ko yóbbaale loolu donte jëmm yaa fi des waaye boolem araf yi ci nekk yëpp danga ko mokkal kon ni ngeen koy fonk te bari na murid yi faatu léegi te duñ yóbbaale xasida maanaam fi ne bari na murid yoo xam ne dañuy faatu ñu leen miraas seeni bagage xasida du ci am maanaam te loolu Sëriñ Tuubaa da koo bañoon loolu moom sëñ bi daf koo tere daf koo bañ am na kilifa bu masa dal te ñu ne nañ xool ba xam bàyyi na fi dara
ñu seet kër gi yëpp alal ji ñu wax sëñ bi lim fi bàyyi ne ko bàyyi na fi alal yu bari bàyyi na fi aw fas bàyyi na fi nangam bàyyi na fi nangam bàyyi na fi nangam wax yu bëree bëri sëñ bi ne leen dara ci sama liggéey bi laa wax maanaam xasida yi ñu dem seet fekk bay fi yenn xasida waaye sëñ bi ne leen nañ jaay fas wi ñu fi bàyyi nañ ko jaay jël njëg gi jox ko ab bindkat mu bindal ko ci xasida fukk bayit ak ñaar bala ñu ko denc dañ ko bindee ba noppi sëñ bi ne nañ jël xasida gi teg ko ci kaw mbooleem alal ji ñu fi bàyyi nga xam ne kon dem foofa te yóbbaale foofu xasida boobu loolu ëpp naa def ci am murit kon fonk ko xasida yi gis naa nag ci soxna yi ñu ngi ciy góorgóorlu ak ci góor yàlla yi waxaale ma leen waaye lu ñu ci gën a góorgóorlu rek doyul ndax jamono ji ñàkk ak leer dafa gaaw fi ne mën ngaa xëy fees dell ko leer balaa ngoon nga lépp jeex waaye loolu li ñu ci dimbali nag mooy xasida yi moom leeru xasida yi dafa gaaw gis nga xasida lam yabdu mislu Mustafa Muhammad Sëñ Tuubaa nee na ka ibadati sanatin maqbula soo ko jàngee mel nga ne ku jaamu yàlla at gis nga te yow amoo maanaam xam nga ne yow at mi minutee jaamu yàlla gi war kon boo saa boo xëyee jàng ko bu dee xasida astaghfirullah bii Sëñ Tuubaa nee na saa boo ko jàngee benn yoon mel nga ne mu la sa ndey jure woon ci ay bàkkaar seen ne wicc ba mel ne kuy doomu judd bi ñu ko génnee ci Jolof loolu la ci waxoon ñeen woon Iblis sax bu ko jàngoon yàlla jéggal kon saa boo xëyee rek war nga koo jàng su ngoon nga jàng ko guddi nga jàng ngir lan bàkkaar yi dafa bari fi ñuy jóge te bàkkaar yi moo yiir xol yi bàkkaar yi mooy tax nga dem ba dootoo yëgati yàlla moo tax nga dem ba Sëñ Tuubaa sori la Sëñ Tuubaa du jóge ko taq bàkkaar yooyu nag day jóge ci làmmiñ yi day jóge ci bët yi day jóge ci nopp yi li ñuy dégg ak li ñuy xool ak li ñuy wax lu ci ëpp moo ñuy jural ay kiiraay ci suñuy xol ñu bari léeg-léeg dañ la ko jàmbat man dama jékki-jékki rek tayal ci jaamu yàlla te yëngu fekk ñu ngi dégg ñu ngi gis mi ngi wax te yooyu ñu dégg te gis a ko wax ay kiiraay lay doon ci xolam maanaam day def ci xolam ay lëndëm xam nga xol bi bu gisatut maanaam dootoo mën a dox faaw da ngay taxaw liy setal xol yi nag mooy di jàng asida wala nga di ko déglu di jàng alxuraan wala nga di ko déglu alxuraan yi ñu bañ ko doyee dal alxuraan bokk na ci li gën a mën a jegeel nit Sëñ Tuubaa bari jàng alxuraan parce que bi daal bëgg ko jàng alxuraan rawatina boo ko boolee xasida loolu boole ci ay teggin yi ma doon wax léegi xasida yi itam nag li ci baax na ci loolu kenn ku ci nekk ci yéen am ci ab dog ta saxal ko boo sañoon ngeen ñun mbooloo moo xam ne du ñu doon mboolooy folklore moom daa bari léegi waaye yéen bu leen ci bokk leen ci mbooloo yi nga xam ne dañuy jàllale njàngaleem Sëñ Tuubaa ñu ànd di liggéey Sëñ Tuubaa ci loolu ngeen di jàllale njàngaleem Sëñ Tuubaa waaye ngeen boo doon mbooloo moo xam ne maanaam li ñuy waxtaane ñun ci Sëñ Tuubaa léeg-léeg bu ñu leen xoolee gis melokaan ci yooyu ci yéen maanaam bu ñu leen xoolee gis ci yéen murid saadiq maanaam nga xam ne kenn ku ne ci yéen Sëñ Tuubaa amul morom bii dox lay doon léegi nag murid bu ne da ngaa war a doon Sëñ Tuubaa amul morom bii dox kon murid bu nekk moom nga war a doon maanaam murid bi dafa war a mel ko melokaan boo xam ne koo gis daal ni kii day moom xamu ko melal nii waaye kooku amul morom bu defee loolu mooy Sëñ Tuubaa amul morom waaye Sëñ Tuubaa amul morom nekkul ci ay wax nga ne Sëñ Tuubaa amul morom te yow ku la xool du gis dara luy tegtal ne Sëñ Tuubaa amul morom yow wax bi nga ko wax ban njëriñ la maanaam mu ñëw cee joxe benn tegtal am na ñoo xam ne dañ Sëñ Tuubaa amul morom boo teg ne Sëñ Tuubaa amul morom moom gën boppam keneen ki nga dendal te bokkut maanaam sax mën naa doon ko bañ ci moo la gën a yiw moo la gën a def lépp yow Sëñ Tuubaa amul morom jooju ban misaal nga ci mën a joxe fi ngay wane ne Sëñ Tuubaa amul morom Sëñ Tuubaa da daa wax ne seen baaxub sëriñ nañ koy xamee ci seen i jëf te buñ koy xamee ci seen i wax mooy jëmm sëriñ bi ci moom ak ñàkk moroom nañ koy xamee ci suñu melokaan yi ak suñu jëf yi waaye jëriñ ñu koy xamee rek ci suñuy wax kon dama bëgg mu doon mbooloo moo xam ne bu dee benn ñaar ak ñett nañ doon ñuy tegtale ne Sëñ Tuubaa amul morom seen i wax na ko tegtale seen i jëf na ko tegtale loolu ñu ngi koy sàkku ci kenn ku ne ci yéen fonk alxuraan fonk xasida yi al wérdul maxuus ku ko ci mën a jël mu jël ko ndax bokk na ci liy tax a jege Sëriñ Tuubaa te dana tax sa aju ci Sëñ Tuubaa dëgg wérdul maxuus boo ko jëlee sa aju ci Sëñ Tuubaa Mbàkke dëgg na